koy samp lan moo tax laaj mi nga xam ne tey jii ñu daal di fàttali ba tey ma nga ca loxoy yoon ginnaaw li nga xam ne moo nekk LP yi nga xam ne jamono ji yëpp ay avocat ñu ngi koy daal di dugal ngir rek ñu daal di koy may li nga xam ne moo nekk ak liberté provisoire mu mën a ñibbiwaat ci këram. Même laaj boobu tey jii la ñu daal di gis ne kii di ministre Cheikh Diba daf ko réintégré ci li nga xam ne moo nekk dans le finance publique. Alors selon toi Ndeye tey jii nan nga mën a jàppee réintégration boobu. waaw xam nga boo nee réintégré intégration amoon na ca dañ ko caa dugalaat maanaam ma nga fa woon te dama jàpp ni amaana lu tax ñu dugalaat ko fa ay compétence am peut-être moo tax ñu dugalaat ko fa parce que nee naa la ba tey Lat Diop la ko yóbbu ci kaso ba nekkul affaire u état affaire u moom ak beneen nit la koo xamante ne je sais pas xaw ma nu mu tudd xaw ma nan Dieng noo xamante ne ñoom ñaan yoo amoon ay différent def naa la xaalis dem nga versé demoo versé dugal nga ko fii dugaloo ko fii loolu moo ko fa yóbbu woon mu def fa 6 mois waroon na génn par la suite la ñu bind tegal ko ay conditions peut-être conditions yooyu noonu ñu ko tegal la mënul woon a daal di appliquer peut-être moo tax mu daal di toogaat ca biir kaso ba boobu ba léegi nag mu ngi demandé waat à ce que ñu may ko liberté provisoire mënuñu ko may liberté provisoire kaddu yi nag mu ngi jógee fu nekk kenn ku ci nekk naan lan moo tax lan moo tax ñun xamuñu ko ñoom ña ko ci dugal xam nañ lu tax ñu dugal ko ca te boo nee duggoon na fa dañ ko fa dugalaat kon nga xam ne réintégration intégration maanaam moo indi réintégration intégration moo indi réintégration donc kon wax ci lu muy bari yépp amul ñoom lu ñu def xam nañ ko nee naa la gis nga état bi régime bi doxuñu ci caaxaan dañoo jàpp ne lépp loo xamante ne teg nañ ko njëriñu askan bi la du question de keroog day ñëwaat question boobu day ñëwaat parce que gis nañu Guy Marius Sagna ak Thierno Alassane Sall bokk benn photo sénégalais yi commencé wax naan lu tax ñu bokk photo bi lu tax ñu bokk lii lu tax ñu bokk laa gis nga état bokkul ak nit en personne état la liggéey bu jotee loo xamante ne tey dañ ko war a bokk liggéey dañ koy boole ñu liggéey ko suñ paree nag kenn ku ci nekk heure politique la heure liggéey la heure campagne la heure def leneen la heure tase ci cérémonie nuyoo la kon nag man vraiment umul xëy dama jàpp ni dañ ko faa war a dugalaat moo tax ñu dugalaat ko fa man moom duma ci sori dañ ko faa war a dugalaat moo tax ñu dugalaat ko fa te boo nee réintégré intégration amoon na fa ba pare donc man loolu laa ci mën a tiiree mu ngi noonu am na solo bu baax a baax alors li nga xam ne yu bëri tey ji ñoom ñi tamit ñu ngi samp laaj di laaj ba xam comment se fait-il laaj joom mi nga xam ne tey ji dafa nekk ci kaso bi ñu daal di koy jël di ko réintégré ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum finance ci biir réew mi donc ce sont des questions yoo xam ne tey nday gis nañ ko xëy nañ gis ko ci li nga xam ne moo nekk sur la toile mais comme à chaque fois li ñuy wax rek kenn ku ci nekk avec sa façon d'interpréter mais bu ñu loo ñenn ñi ci seen interprétation tey on dirait que dafa am leneen loo xam ne dafa nekk ci biir wala leneen loo xam ne mën nañ ko dégg ci mbir mi ni mel pourquoi Lat Diop tënk naa lépp de pourtant billaay tënk naa ko nee naa la heure politique la heure campagne la mais heure liggéey la xam nga nee naa la jox naa la exemple sànq ci diggante Thierno Alassane Sall ak Guy Marius Sagna pourtant commission lañ bokk maanaam dañoo bokk lu ñu war a liggéey photo yi yéen la ñu ne Guy Marius Sagna yenn manipulateurs yi parce que boobu mi ngi defal bilan groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes nes tuuti ci suba ga ñu gis ñoom ñaar ñu bokk benn photo kenn ku ci nekk naan Guy Marius Sagna kon lii la bëggoon waaw bilan bi mu defoon da koo jël def ko pour c'est ça alors que ni ñoom ñaar liggéey la woon boo xamante ne dañoo bokk commission liggéey boo xamante ne ñoom ñaar dañ koo sékk la ñu liggéey ko léegi loolu moo ñëwaat fii du question de bu ñu jëlee ñenn ci ñu bokkoon ci Macky Sall ñu war a mën a bokk benn liggéey donc dañoo war ni déedéet waa Pastef li ñu waxoon du loolu gëmloo wuñ ñu woon loolu waruñoo gouverner ndoo ak ñi alors que ni parfois du gouverner ndoo mais liggéeyandoo la maanaam dañoo war a am lu ñu sekk war ko war a mën a liggéey te léegi nee nga lan nga wax yaa ngi bind lan nga wax donc c'était juste la question mooy pourquoi Lat Diop réintégré nga wax voilà réintégration lan moo tax ñu réintégré waat ko waaw ma nga fa woon kon dañoo jàpp ne amal na leen njëriñ moo tax ñu réintégré dafa mel ni le mot guñanfier bi mu ñëwaatee mu mel ni le mot réintégré fi mu nekk ni daal c'est ça qui pose problème réintégré mooy loo bokkoon ba pare ñu dugalaat la ca boolewaat waaw voilà donc mu ngi noonu kon nañ jàpp ne rek Lat Diop dañ nañ koy réintégré waat ci li nga xam ne moo nekk dans l'administration financière alors nday ginnaaw loolu yi tamit ñu addu rek jëm ci ki nga xam ne moo nekk borom CDC Fadilou Keita moom également mu ngi ñëwaat ci li nga xam ne moo nekk le salaire des DG donc ñu ci bëri tey jii nee nañu salaire yi nga xam ne moom la ñuy jox les directeurs généraux wala ñi nga xam ne moom la ñuy jox les PCA ci biir administration bi ginnaaw bi ñuy wootee li nga xam ne moo nekk rationalisation des dépenses maanaam wàññi njëg gi nga xam ne moo nekk salaire moo xam lu mu ci doon ci wàllum administration donc moom Fadilou Keita biñ ne ko li nga xam ne moo nekk salaire yi ngeen di fayee ko dafa daal di bëri moom la mu tontu nag moom bokk na ci ne moom fayul wala fixé wul li nga xam ne moo nekk les salaires yi nga xam ne ñoom moom la ñuy fayeeku kon nag ñiy wax nañ noppaliku bu baax a baax ci wax ci
amul merci déjà ci question bi mu nekk encore Fadilou Keita ñun dañoo sonn ci Fadilou vraiment amul na liggéey te bàyyi na wàññi tuuti wax ci te liggéey parce que fi ñu toll na wàññi wax ci te liggéey parce que gis nga nit ñi dañoo tollatul fu ñu naan kii lii lay fayeeko keele lay fayeeko nit ñi kenn ku ci nekk yaa ngay fayeeku la ngay fayeeku te boolu ko sa liggéey di liggéey fii la fii caat bu yaanaamaar ni woon ko tant de milliards ngay fay tant de millions ngay fayeeku ba ñu ni woon daf ciy porter plainte lu kenn xamul dugg na fii génn na fii mu defoon ab poste daan ni ko lépp loo ci góobee na nga ko gar sénégalais yëpp di xaar plainte jëm ci lu ni mel pour ñu leeral loolu moom portewul plainte lu dul fayeekuwuma lii laay mujjee fayeeku fii umul dañoo toll ci réew moo xamante ne ñun dañoo lijjantiwul nit ñi li ñuy fayeeku li ñu gën a lijjanti mooy lan la jox fexeel ba na nga ko réussir lan la jox na nga fexe ba liggéey ca loo xamante ne tey di nga satisfaire les sénégalais ñun loolu la ñu gën a tal parce que tey jii umul mënuñoo nekk di wax ay loi de finance ay initial ak ay rectificatif ñu ci naan ay tant de milliards la ñu fay ak ay tant de milliards la ñu war ta fay opposition bi ñëw di manipuler opposition bi ñëw di saboter opposition bi ñëw di mel ni comme si ñoom lii fi nekk du ñoom ñoo ko fi bàyyi ñu war a lijjanti loolu reelalal ko des sénégalais ni leen tant de milliards yii ñu am comme bor tant de milliards lii moo ko waral lii moo ko waral Fadilou Keita di génn fa leen naan ñu lii laay fayee ko ñu dañoo tollatul ci ay salaire u jàmbur ci li ñu toll mooy jéem a leeral yenn ci nga xamante ne tey jii sénégalais yi réere nañ ko mbir man ci loolu laa gën a nekk fi mu toll loolu laa gën a yàqamti nga posé ma ko mooy lii xewoon ci assemblée nationale lii yenn député yi doon wax yii yenn député yi doon ñenn ñi di manipuler ñoo xamante ne tey bor bi ñoom ñoo ko fi bàyyi tey ñoom ñoo tax ñu yegg si fii parce que ñoom ñoo caché woon li nga xamante ne mooy dette bi tey ji nga may waxi Fadilou Keita moo tax di fayeeku ñun ñoo ngi fayeeku moom mi ngi fayeeku ne ku nekk yam ca la ngay fayeeku waaye na nga fexe ba lañ la jox muy poste de responsabilité toogal nga liggéey ko ba sénégalais ci boppam gis ci seen bopp ñun foofu lañ gën a tal dañoo sonn ci ay Fadilou Keita fayeeku na léeg fayeeku na léeg li muy fayeeku na ko lekk mu rees ak jàmm dañ kaa jox poste de responsabilité moo ko fa fekkam fekku ko fa loolu du débat wax nga lii laay fayeeku lee laay fayeeku bien vrai que ni yoonu cat nekkul ca la muy fayeeku ba mu koy rendre public bien vrai que ne yoonam newu ca waaye loolu maanaam amul xëy dafa am lu ko gën a important dafa am loo xamante ne tey jii nii yenn manipulateurs yi dañ koo jël di ko dugal ci bopp askan bi di ko jéem a insérer ci seen bopp di leen jéem a wax ni leen ñii dañoo am dette boo xamante ne fi ñu toll mi ngi toll ci 10 000 milliards yoo xam ne da ngeen koo daal di lebi te ñun toog nañ fi ba jug lebuñu lu toll noonu wala ñun tuuti lañ leen ëppalee loolu la sénégalais yi war a comprendre lu tax le pourquoi googu noonu Fadilou Keita li mu waroon a def mooy jéem a expliquer maanaam ay lii laay fayee ko dee laa bu jëloon benn point expliquer ko les sénégalais daane leen lii ñuy wax nii lii ñuy jiñ fian parce que man mii bu ma amee fitu dem di ci wax kon moom jiitalum CDC bu ko neexee am fitum di ci wax sénégalais bu nekk ko ci comprendre loo ci comprendre am nga droit toog jàkkaarloo askan bi wax ko dañoo dépassé ay débat wu Fadilou Keita li muy fayeeku lañu may jàmm wax dëgg yàlla am na lu gën a important loo xamante ni fa la nit ñi toll fa la réew mi toll nan la ñuy def ba ci fii tollu fii Sénégal toll fii nga xamante ne Macky Sall dafa toj Sénégal la toj ay grava la ñu fi bàyyil nan la ñuy def ba tonni ko jéem a yëkkatiwaat réew mi tabaxaat ko ba sénégalais yi kenn ku ci nekk ñu jox la appartement pourquoi pas sax ñu jox la kër ñun loolu la ñuy seet yan solution la ñuy andi teg ko wax ko les sénégalais mais xamal sénégalais yi communication dox ci suñu diggante ba benn manipulateur du toog jàkkaarloog sénégalais yi naan leen dette bi nii la demee dette bi nee la demee dette bi na la demee te ñoom ñu def ko fi noonu la ñuy jéem a war a mën a def communication boobu waaye di attardé wu ci kii lii lay fayeeku kii lii lay fayeeku moom xëyri vraiment man dama cee sonn Fadilou Keita na fayeeku li muy fayeeku waaye na liggéey na liggéey d'accord ay poste gis nga nit boo nekkee di gouverner da ngay xam ne yow da ngay gouverner nekkatoo opposant boo xamante ne ku wax nga génn tontu ko parfois da ngay boole pat ak organiser li ñuy xaar mooy résultat nga ni man kat résultat bii laa teg ay fii lii lay fayeeku lee laa fayeeku amul sens li ci am solo ba am ki solo mooy man résultat yi laa def te foofu la ñu war a mën a indi sénégalais yi te ñoom foofu la ñu war a mën a nekk umul mën nañoo xëy heure bu ñu xëyee rek Fadilou Keita defu poste nan leen man boo leen li loo leen si góobee di ngeen ko fi gar Fadilou Keita defu poste nan leen waaw man sama yaay rek laa gëm ku dul sama yaay gawuma la mooy sama référence mooy sama lii mooy sama laa di attardé wu sa ay kaddu yoo xamante ne umul xëy loolu opposants yi ñoo ko desee yow da ngay gouverner dañ la jox poste de responsabilité concentré wul focusal ci liñ la jox bu fekkee yow da ngay dem aw sa yoon ku wax nga génn gestu tontu ko ku wax nga gestu tontu ko kañ ngay yegg na concentré wu ci li nga ko jox liggéey ko
génne résultat teg ci table bi ne leen man lii mooy samay résultat mais bu kii waxee nga génn tontu ko fii kii waxee nga génn tontu ko fee. bu ngi noonu en tout cas mu mel ni moom Fadilou du tay benn yoon ci li nga xam ne moo nekk tontu ya nga xam ne da koy jox képp koo xam ne rek addu nga jëm ci li nga xam ne moo nekk salaire ya ñoom ñi ñuy fayeeku ginnaaw loolu nag Ndeye Astou ñu ñëw ci li nga xam ne également donc comme ni nga ko waxee jur na coow lu bëri ci réew mi mu nekk loi des finances rectificative donc 2025 ak li nga xam ne tey jii sax moo jëm ci wàllum exécution budgétaire bi ndax Cheikh Diba daal di nay adduwaat daal di ci jëm